الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. di nuyu ki nga xamante ne nag moom moo di Serigne Habib di ko ziar bu baax a baax Serigne bi nuyu nañ la. nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp muy góor ak jigéen di nuyu ustaas yi fi teew yëpp te liñ fi wax lépp tegu ci xam-xam tegu ci dëgg tamit ndax yaakaar naa kuy wër dëgg wala kuy wër xam-xam rek yaakaar naa boo dégloo kaddu yi rek xam ne kaddu yu leer naññ la kon ñu ngi koy rafetlu bu baax ndax yaakaar naa moom jataay bu gën a rëy jataay bi gisuma ko ndax liñ naan quartier général bari na lool waaye boo gisee quartier général yi am ci réew mi yëpp ay caaxaan képp moo ci ëpp waaye bii nag mën nga cee jàng lu bari mën nga cee jàng ne waxtaan nañ ci réew mi mën nga cee jàng jële ci xam-xam mën nga cee jàng jële ci lu ne kon yaakaar naa bu gën a rëy bii rek amul kon ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax di sant imaam mi nga xam ne moo ko taxawal ndax yaakaar naa lii moom lu ko war la ndax ku xool fi mu bokk rek bu defee jëf ju mel nii rek du jaaxal kenn ndax li ma koy wax bis bi yàlla sàkk nga xam ne heure bu boo fi ñëwee rek lu ma yéem lay doon ndax yaakaar naa bërëb bii ñu nekk ku fi am kër rek li nga ci njëkk xalaat mooy jaay ko ndax foo xam ne mètre carré moom lu mu gàtt-gàtt xaalis bu dul jeex la benn mètre carré nga mën a am fii defal fukki bërëbu yàlla foog naa ni booy xool ñu ko def fii ñaar lay doon muy moom mi ak suñ Cheikh Saliou nga xam ne barki dem mu doon immigré jumaam yow mu am ci almati kon loolu day misaal ne doomu daara yi ñu doon waxtaane rek ndax fii bari na ay milliardaires yu fi dëkk waaye gis fi milliardaire bu xalaat ne maa ngi fi samp jumaa bariwul waaye doomi daara yi nga xam ne kii ma nga jógee ba Kaolack kii jógee ba Touba ñëw samp fi daara kooku yaakaar naa misaal mu rëy la ci ne doomi daara yi bis bi yàlla sàkk ñooy jiitu kon nag ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax di la ñaanal lii nga xam ne ak yoon yi nga xam ne tegu nga ci rek suñ borom sàmm la ba lii nga def nii tey mu doon jataay yu gën a mag. macha allah ñu ngi rafetlu kàddu yi Serigne Habib ñu gis ni que da nga nekk xaritu kii di président Macky Sall nekk tamit xaritu ki nga xamante ne moom moo di Diouf Sarr ñu bëggoon a xam rek jamono ji seen relation boobu noonu naka la demee. waaw loolu moom xëy na andiwuma fi sax ndax sama diggante ak imaam ma fi indi waaye xëy na li tax mu dugal ko ci mooy dafa am lu ko liyeele moom ak man ak Diouf Sarr ndax élection yi dafa jàll may waxtaan ak moom mu ne man de su ma sañoon dama fee yoroon ceeb bu bari ak ay nit lu baree bari su ma sañoon kat nga am loo xam ne da nga ma ko ci joxal imaam ma ne ko loolu de lu rafet la ndax imaam day yaakaar naa ku jàppale daara rek suñ borom ma lay jàppale te xam naa ne ba la tax mu koy def boobu lu dëgg la ci moom ndax du période élection ndax boobu élection yi passé na ba suñ borom def comme doon xëccul kooku gañe ko bu yëkkati waat teraanga jooju yow indil ko imaam nii muy ceeb bu baree bari kon kooku jàpp naa ne jëf ju rafet la kon ba bërki démb damay waxtaan ak moom ñuy jaar këram ñuy ndogg di waxtaan ba may laaj moom mii imaam ne ma man de war nañoo gisee boo eggee nga waxtaan ñekk moom ne ma bu fekkee mardi sax wala mercredi mën nañoo gisee dina baax lool maa ngi koy wax léegi nii sax kon yaakaar naa loolu donc moo leen liyeele waaye politique liyeelewu leen dara liyeelewu leen xam na ne fii bërëbu bi yàlla te bërëbu fi yàlla def ci yokkute lay doon ci yow moo waral mu jàpp ne bërëb bii tey képp ku fi def rek yàlla nga ko defal moo waral bis bi yàlla sàkk muy am xalaat bi bu ma ci laajee tamit tama tane ko tuuti ci lu jëm ci wàllum bi dinaa ko ci xelal ne ko foo mën a def jëf ji moo gën a rëy moo waral ba mu koy def daf maa woo ba mu ñëw mu ne ma jërul télévision di ko génne jëlul rajo di ko wax demal nga tegal ma ko ci loxo imaam ne ko mu sàkkul ma mu ñaanal ma bi ma ñëwee ci loxo imaam laa ko teg imaam am ci mbégte lool kon loolu yaakaar naa lu rafet la fu ma toll dama ko ci ñaanal suñ borom yokk ko parce que ala kulli aal bu ñëpp bonee tamit am na ñu baax waaye moom danaa ko boole ca ña baax ndax wax dëgg yàlla yàgg na maa seetaan télé mosuma koo gis mu wax lu ñaaw mosuma koo gis mu jëfin wu ñaaw mosuma koo gis mu wax nit baat bu ñaaw kon kooku ku baax laa ko mën a jàppe muy lu am solo ndax defe naa ni dafa ñëw laaj la nga daal koy teg ci yoon bi ndax boo jëlee sa alal maa sa mën-mën nga def ko ci këru yàlla yi defe naa ni defaloo kenn defaloo sa bopp mais yàlla suñu borom nga defal di la ci jaajëfal ci sa xalaat bu rafet bu baax a baax li lay laajaat tamit mooy sa digganteeg Diouf Sarr amaana coow li bari woon na lool mu doon wut dara yàlla dogal ni liggéeyam matale ko foofu noonu tey ba mu amee naka nga ko dundee noonu te nga nekk xaritam sës ci moom. waaw loolu moom sama xarit la dundewuma ko dara lu gëm yàlla ndax yaakaar naa suñ borom mooy joxe ndax kii jiite réew mi tey di président Macky Sall
ba muy jël réew mi kenn ku xalaatoon na sax ñu leen deuxième tour amul ba ci ki mu doon xëccool dana maa ngi romb Macky Sall juróom-ñaar 7 personnes ko wër ak ñetti oto nga xam ne loolu suñ borom da ciy wane lu bari ndax boobu Moustapha Niasse ngi fi ëpp koy moyen Idriss Seck ngi fi ëpp koy moyen Abdoulaye Wade mi mu jàkkaarloo mosu koo sóoraale mais gis nga yàlla la mu wane nga xam ne keroog bi élection yi demee kenn ku nekk ak kuy waxal yàlla rek buñ nee la woon Macky Sall mooy génn am 25% doo ko gëm kon mbir mi noonu lay demee bu tayee da ngay am suba nga ñàkk moom it ku gëm yàlla la wax dëgg yàlla ba mu ñàkkee tamit xam ne lépp dogalu suñ borom la parce que yàlla mooy joxe nguur ala kulli al Macky Sall mii suñ borom bu nee nguuram fii lay yem mënut a fexe ba romb ko loolu moom ñëpp ci yem waaw kon noonu la ko dundee jàppewu ko dara loolu laa ko mën a jàpp rek xëy na nag beneen ay yoon yeneen yoon a ngi fi bu xëccoo xëy na suñ borom mën na koo may wala mu may keneen koo xam ne parce que jàpp naa ne yàlla moom bis bi yàlla sax bu gën ci réew mi rek moom lay jox loolu lañ gën a jàpp daal waaw. ñu koy rafetlu bu baax a baax comme ni ko xale yi di waxee ñu ne njiit kenn du ko ñëdd ndax boo ko ñëddee leneen fekk la ci sa nga moom am na xalaatu ak mën-mën ba mu demee ba mu xamante ne tey jii fii lañ ko yemale mu def ko ñu ko ci jaajëfal bu baax di la ci jaajëfal yow mi nga xamante ne mënu nga koo ñaax ci neneen mais dangaa gën a jub gën a leeral tey jii nii lépp rafet. waaw loolu moom rafetlu nañ ko bu baax la ca des mooy li nga ma laaj ci président Macky Sall xëy na ay danañ am loo xam ne danañ ko ci leeral ndax nag fii réew mi toll jàpp naa ne niti daara yi dañ leen cee war a dooleel bu baax a baax parce que ñi ngi ko doon wax bu baax a baax waaye dafa am lu bari luñ ci bàyyi loo xam ne tey mi ngi yëngutu ndax ñi war a wax ñoom ñoo war a jug wax ku mel ni kii borom xam-xam la man dama ko daan siifur lu bare bari te damay gis ñoo xam ne ñoo yëkkati kaddu di wax ci diine ji te amuñu xam-xam bi amuñu niveau bi damaa jàpp ne tey ñoom ñu mel nii dañoo war di wax ndax bis damay toog ak kilifa gu mag ci yoon wi ci yoonu murid wi kilifa gu mag ñu ciy waxtaan maa ngi moom ak yàlla biñ ciy waxtaan mu ne ma réew mi de yaakaar naa niti daara yii fi nekk suñ leen dooleeloon xaw leen a puus tuuti li ñu bëgg ci réew mi dinañ ko am ma toog tuuti élection yi passé ma gis niti daara yi nga xam ne demoon nañ ci élection yi ak taux bi leen yàlla may sama xel dafa dellu siwaat ndax sëñ bu bi muy dem Kaolack ay milliardaire la jàkkaaroon kenn ku ne génn nga moyen boo mën a am te leer na ma ne nam ko demee woon Kaolack bu ko demee woon Touba mooy gagné man awma lu ma ci nattable parce que tey dañu dem dañu topp politiciens yi parce que bi ñu leen topp parce que man politiciens yi ñoom ñëpp laa yemale parce que koo ci mën a gis mu jàkkaarloog morom ci bu subaa da ngay gis ñu mën a toogandoo di ree di waxtaan di kaf leen lu nekk ba ci ñoom ñëpp nag moo tax nag bu ñu demee ba nit ñi léegi dellu siwaat ci niti daara yi yaakaar naa xel mi ngi waaj a xel bu lënt yi lëntoon yëpp mi ngi waaj a ubbeeku ndax sëñ Fall daf ko mos a wax benn politicien bu mag boobu dafa jàppoon ku mag a mag ci yoon yi bi mu ñëwee sëñ Fall ne ko sëñ Fall di ko wax si ngoor ne ko su ma sañoon de diw da nga ko bàyyi ndax nituk daaral dafa am aw kenn ci yoon wi keroog si ngoor dana ko sëñ bi kat yoon a ko jàpp mu ne ko yoon ñan ñoo ko dëgmal mu ne ko mbind mun teg la rek sëñ Fall ne ko jaaran bind ko mën nañoo jaaraat dindiwaat ko parce que constitution ay doomu aadama doo nga toog bind ko doomu aadama yee toog bind ko war nañoo mën a toogaat ba nga xam ne jafe-jafe bu nu am ci daara yi rek war nañ leen cee mën a dugal kon lu mel noonu yaakaar naa fi mu toll dafa jot sëkk man Macky Sall bis mas nañ ci waxtaan bi ñuy waxtaan boobu li ko gën a jaaxal dana ma waa Touba parce que ñetti question la ma laaj bi ñuy toog di waxtaan mu ne ma waa man de Touba dama koy ñàkk rek lu waral ma koy ñàkk ma ne ko xëy na Touba de ay nit dañ faa nekk parce que nag dugg Touba dem ci kilifa diine yëpp waaye aw askan dañ faa nekk woo xam ne dañoo bokk ci réew mi di ay citoyens sénégalais dëkk ci sancaan yi soxla ndox soxla ndimbal soxla liggéey xëy na yow mii di président boo demee gis sëñ Muntaxa wala nga dem gis genn kilifa diine rek siyaare génnaat doo mas a xam situation yi xew Touba boo bëggee xam la xew Touba parce que Touba tey adduna la boo demee banaam tey boo rombee Dakar boo xoolee dëkk yi ëpp Touba la nekk munoo ne boo duggee Touba da ngay siyaare rek jaar jumaa ji siyaare génn taal sa oto dem bu boobaa nit ña fa nekk di ay citoyen bokk ci réew mi bu élection ñëwee duñ xool nit boo dukkee ci réew mi mel na Touba da ngay dem ci sancaani xam situation yi xew Touba dugg ci askan wi soxla nañ ndimbal ba ca des mooy soxla nañ financement soxla yeneen ak yeneen loolu lépp buñ ko gisul heure bu élection ñëwee képp ku leen mën a wax tamit ne leen wootal leen diw duñ ko wootal ndokk ba kenn waxu leen ko ñoom ñoo yor seen coobarey bopp di xalaat loolu képp la waaye bul jàpp ne nit ñi dañ leen a bañ Touba ay nit a fa nekk yor ay xel di xalaat ba ñu kenn ba ñu ma sàmba ba ñu ma demba waaye képp ku fa mën a toog gestu leen mën a dem ci ñoom te doo jaar ci kenn yaakaar naa bu ëllëgee la nga fa bëgg da nga koy am
man nag Macky Sall sama xarit la waaye dëgg bu jotee dama koy wax réew mi am na foo xam ne fu sooxe la mais am na foo xam ne mi ngi dox wax dëgg yàlla man loolu laay wax bis bi yàlla sàkk du ma ne lépp baaxul parce que lépp baaxul moom képp ku koy wax tamit da nga koo teg ci sa bakkan rek am na lu baax waaye am na fu sooxe parce que loolu mooy jàll réew Abdoulaye Wade fi mu ko bàyyi woon bi mu ñëwee am na lu mu ci yokk moom it bu fi jógee ki fi ñëwaat dafay am lu mu ci yokk ñu continuer ko noonu rek la réew mi di demee parce que ñun ñëpp ay Sénégalais la ñoo bokk ndey bokk bàyyi xalaa kulli al bi fi Macky Sall jógee ka koy wuutu tamit bu ñëwee même situation bi lay dundaat rek parce que tey bu ñëwee tamit bu commencé ña nekkoon fee ñooy génnati boo xoolee tey même système bi la moo tax may leen changement dafa jot total parce que da ngay gis ku ñëw bu ñëwee commencé benn dëgmal bu fi jógee ña nga xam ne tey ñoo nekkoon ci Ablaye Wade ñëpp ñooy génn jàkkaarloo kooka keneen bu fi ñëwaatoon tamit ñi nekk ci Macky Sall ñëpp ñooy génn jàkkaarloo waat ki fi nekk moo tax ma ne la système bi noonu rek lay demee bis bi yàlla sàkk. mais gëm naa ni tamit Diouf Sarr Amadou Ba mënul ko Diouf Sarr xëy na situation élection locale mën na wuute ak situation élection législative wala présidentielle parce que local nag kenn ku ne yaay dem wutali sa bopp sa bopp da ngay gis benn gox boo xam ne kii dafa bokk APR kii bokk fii ñoom ñëpp ber seen liste bopp bokkut ak ki nga xam ne ñoom ñëpp dañoo maasé di wutal président yooyu différence mën na cee am jàpp naa ne tey Diouf Sarr li mu am ci Dakar yaakaar naa moom ñu ko gëm la woteel ko man gëm naa ne du loo xam ne jëmmi appel ko may wala kenn ko may parce que tamit munoo xool directeur cabinet président de la république nga xam ne bis yu yàlla sàkk mooy yeewoo ak moom taxaw devant tout le monde contre candidat bi fi président teg loolu xam nga bëggul ci xel ak ñeneen noonu la demee moo tax ma ne la muy Amadou Ba keneen ñëpp ni mu doon def Diouf Sarr keneen ku ñu ko defaatoon tamit situation bi mu dund rek ngay dund parce que li mu war a def lépp def na ko te ñoom ñëpp nag mën ngaa xool mën ngaa génne 90% gi taq nañ waaye moom mosoo koo génne fu ñu ko taqal ne lii moo ko jël wala moo jëf lii man nag bu ma koy wax jukkoom moo tax parce que man du moom laa njëkk xam ci gouvernement Macky Sall du moom laa ci mujj xam parce que man li ma soxla lépp sëñ Touba mi nga koy defal maa ngi liggéey di sant yàlla yaakaaruma ci benn politicien dara imam mi xam na ci dara man damay xëy di liggéey yaakaaruma ci kenn dara parce que mën nga wax ci nit parce que Sénégal loolu fi am léegi da ngay wax ci nit lu baax sax ñu ne xanaa diw da koo jox dara loolu dem na ba jàpp réew mi ba kenn mënatut a wax ci kenn lu baax kenn da ngay gis nit wax ci Ousmane Sonko lu baax kee jug ne sa waay xanaa dafa mere Macky Sall kii jug wax ci Macky Sall lu baax ñu ne xanaa Macky da koo jox xaalis ba kenn mënatut a wax ci kenn noonu la demee réew mi situation yooyu la loolu moo fi ëpp. jërëjëf xanaa li ñu bëggoon laaj mooy est-ce que Diouf Sarr mën na nekk futur président. waaw ndax lan président moom yàlla moo koy joxe rek parce que Macky Sall mi ba muy génn yi dem koo wax mu ne la Macky Sall dafa yàmbari kii xam ne mënut a jiite réew mi loolu la ñëpp doon wax am benn yu ko gëm yu ndaw topp ko gëm ne tey kii jàpp nañu tey kii réew mi war na ko mën a jiite kon nag Diouf Sarr yaakaar naa ku jiite santé gis situation ya fa nekk ak corona bi ñëw mboolem Afrique de l'Ouest gi ñu wër gépp seen ministre de la santé dañ koo wàcc heure boo xëyee réew mépp di wax ci moom yaakaar naa situation yooyu ku ko mën a dëgmal jàll ko foog naa ne tey war ngaa mën a yor réew mi ñaari chambre de commerce yëpp bu Dakar ak bu Kaolack yëpp jiite na ko kon xam-xamam yaakaar naa bu ko mate woon bu demee ba soxla man nag waxuma ne da koo soxla da nga ma laaj ci question boobu rek ma la ciy tontu ndax jàpp naa ne xam-xamam mate na ko ab yaram mate na ko te réew ñaara koy yor ndax réew xam-xam moo ko yor ak yar ak yërmande yooyu moom ala kulli àll faaw mu jiitu ci yow xam-xam yar yërmande loolu boo ko yoree moom buñ la poussé tuuti foog naa ne war ngaa mën a dem. الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني